mu mel ni feebar bi nga xam ne moom moo dugg ci àdduna bi yépp lëmbe ko di coronavirus. Nga xam ne ñenn ci médecin yi dañuy faral di wax ba léegi mënagu ñoo am garabam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni feebar bu yàlla wàccee bu nekk rek am na garab. Kon bu ñu gisul garabam, liñ koy déggee mooy nekkatul feebar mais balaa la. Balaa nag bu wàccee dafa am lu mag ñu daan def, mooy dañuy dajaloo génnee sarax, raxasaat fal yi, baalante ak juboo, mais aussi ñaan yàlla. Xool xale yu ndaw yi ci daara yi di jàng alquran ak taalibe yu ndaw yi nga xam ne ñooy jàng alquran te amaguñu bàkkaar, ñu fexe ba seddal seen i xol ñu ñaan yàlla, ndax ñu amagul bàkkaar lu ñu ñaan yàlla yàlla nangul leen. Kon dafa jot réew mi yépp àndandoo juboo, dafa jot réew mi yépp àndandoo wéetal yàlla, wàññi caaxaan yi, dansin yeeg soirée yeeg grand théâtre yeeg yépp ñu arrêté ko, joxaat yàlla sunu bopp tuub. Ku amoon ñagas ñagas bu dox sa diggante nit nga baalanteeg moom àq, ñu boole xol yi génnee sarax, ñaan yàlla mi ko fi wàccee mu dindil ko boppam ba mu set. Loolu nag ñu ngi koy fàttali jullit ñëpp, ndax mbir dana toll foo xam ne nag ñëpp a war a taxaw. Xam ngeen ni réew ma la di Italie, ña fa nekk jaaxle nañu. Bari na sénégalais yu nekk ci diaspora bi tey jaaxle nañu, lekkatuñu, naanatuñu ndax feebar bi. Te yéen xam ngeen ni bu Italie doxatul réew mi dana ko yëg, ndax bari na muudu muudu yoo xam ni gannaaw yàlla la waa Sénégal di bindee ñoom ñoo koy ñàq. Kon ñooñu nag di leen bàyyi xel, dafa am solo. Ñaanal leen yàlla génnee leen ci xat-xat bi ñu nekk réew mi, ñu ngi wax ni dugg na fi. Nañu ñaan yàlla, yàlla jëlee ko fi. Mbir mi fii mu toll dara mënu koo saafara lu dul ñaan. Tubaab yi bu dee ñoo ci jom mi, ñoom ñi nga xam ne ci ñoom la xam-xam fekk baax. Kon war na noo xam ne kenn doo nga koy saafara te mooy alimul ghaybi wa shahada. Kon nag lañu tàllal loxo yàlla, jugoo bokk nday bokk bàyyi, raxasaat xol yi, wéetal yàlla, ñaanal ko yàlla saafara bi tabaarakallahu wàcc ci réew mi. Ñu ngi ñaan yàlla réew mi yàlla ko fi yàlla jeexal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.